yu nekk Kaolack moo xam APR lañ bokk wala feneen fu dul APR mosuñoo indi teranga ci Doumaadji Moustapha mu indi teranga jëmale ko ci Doumaadji wax nañu seen doyul mu wax xalifa bi kàddu yoo xam ne attiré na ko mu doy ko mu génn ne bis niki tey man banaa pastef maa ngi ci parti bu ñuy wax APR pour ànd ak Ablaye Bourgo moom Ahmadou Niass bi mu defee loolu coowli bari loolu ñu dégg ne ci defee presse yi ngi mel noonu ne Serigne Cheikh Tidiane Niass président mouvement Zen Marabu bu lew na ñeseen jugee na pastef jëm APR ma ne leen ah ah demeewul noonu pour leeral rek li lënd moon maanaam tey Ousmane Sonko dafa wax ci discours am ne mbooleem koo xam ne mi ngi laaj goxam ngeen óolu ko bu leen ci xool pastef la bokk bu leen ci xool feneen la bokk na ma la defar dëkk ba rek jox leen ko ko ñun ci wax jooju leen sukkandiku benn ñaarale ba ñu gis Abdoulaye Coumba xalifa bi téye suñu loxo ñun ñii di wax ak yéen teg ko suñu loxo personnellement lu bokkul ak turu mouvement bi ñu téyeoo ko ci cadre ki bëgg a defar Kaolack ñu ànd ak yow ci cadre li nga bëgg a defaree Kaolack ci cadre boobu lañ ko téye nay leer àndeewuñ ak moom ci cadre wala àndeewuma ak àndeeguma ak moom nay leer àndeeguma ak moom ci cadre ku jugee pastef jëm APR àndeeguma ak moom noonu mouvement bi àndeeguñ ak moom noonu am na ñenn nag ñu ràlli ci mouvement bi ànd ak moom te ñooñu loolu dëgg la ci ñoom léegi nag bal bi ci ñaari camp la nekk dafa nekk ci camp Ousmane Sonko ñi ko doon xeexal jot a des ci moom xaaruñ ci moom alal xaaruñ ci moom lu mu ñuy jox dañ doon yëkkat suñuy don ak suñuy alal di ko def ci moom yëkkat suñuy carte di participer mu xam ñu wa ila mu gis ñu gis ko ñuy toog di waxtaan kon ñi ma jiite bu fekkee ne ñoom gisuñ seen bopp ci loolu mën nañoo yaakaar ne alal ñi ngi may jox wala ñi ngi may wax te ñoom dégguñ jotuñ kon jot na ma def open press leeralal leen li fi jot a jaaree ak lu fi jot a am gannaaw loolu nag benn côté bi nga xam ne danaa ci ànd ak Ablaye Coumba di si assumer sama responsabilité mooy njëkk may ànd ak kenn Kaolack moo ma gënal mboolemi dëkk ndax Kaolack laa dëkk su ma dee woon Paris sax Kaolack lañ may indi suul ma fi firnde bi Sidi Lamine fu mu gaañoo du Dakar ñun ñëpp dañoo taxawoon ci Ousmane Sonko Ablaye Niass nañ ñu ko indil Kaolack ñu denc ko fi Mawlana Cheikh Ibrahim génneewul àdduna Kaolack mais ñëpp dañoo dëppoole nañ ko indi fii ñu denc ko fi kon ñun lu ñu am Kaolack moo ñu ko gënal ci cadre Kaolack boobu nag lañ ànd ak Ablaye Coumba te day assumer suñu responsabilité jamono ji seen mouvement bi ndax dafa xaajaloo.